mbokk yi mu ngi noonu gis ngeen ko soxna umul xayri si bintu soxna asiyatu mouhamadul mansour ak seydi mouhamadul moustapha si al maktum bete bete bangoog di doomu Serigne Moustapha al maktum waaye ak soxna asiya mansour mu ngi noonu jëmul Louga nag section bu Louga Alceri waaye nag jaaroon Tiwaawan nag siyaaram maamam Serigne Babacar si gis ngeen ko ñu ubbul ko xabru bi ak mbooleem délégation bi mu àndaloon ak mbooleem presse bi mu àndaloon gis ngeen ko soxna Bousso ngoog Oustaz Mor Seye ngi noonu borom xam-xam bu ànd ak yar di ko ami teggin yàlla na ko yàlla may gudd fan yàlla may ko wér sunu baay Modou Diop bi ngi noonu gis ngeen ko ak mboolem njaboot gi soxna Sango génnee nag ci xabru Serigne Babacar si nag ànd ak délégation bi nag dëgmal nag baay Modou ngi noonu yàlla na ko yàlla may gudd fan yàlla may ko wér jëm nag ca xabru maamam Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour si borom daara ji soxna mu xeer ngoog ànd ak délégation ñu jëm ci xabru maamam nag Mawlaaye Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour lépp lu waajuram bàyyi woon soxna Asiya mu ngi koy dundal ci fondation bi ànd ci ak Pastef gu ma sëkk nag ak ñi ko yàlla booleel te liggéey rek moo am solo te mu ngi taxaw ci yaatal mission maamam Faa Wade Wele fu mu fanaan ñu xam kan mooy Faa Wade Wele gis ngeen ko mu ngi noonu nag jub nag rëwdu maamam nag sukk nag ñaanal maamam xalifa bu tedd ba nga xam ne kenn du ko fàtte boo tuddee gàmmo ñëpp xalaat sëñ Mansour soo tuddee burdu xel yëpp dem ci Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji soxna umul xayri ngoog nag sukk ci rëwdu maamam xaritam sëriñ Mansour bëggoon lool soxna umul xayri daan ñaan ci soxna umul xayri soppoon ko lool jox ko ndigal ci li mu nekk fa tabaarakallaahu ak maamam ju tedd ja Cheikh Abdoul Aziz Al Amin ñaanal nañu ko balaa ñoo dem jox ko ndigal waaye xalifa bu tedd bi sëriñ Babacar Mansour tamponné na ko fa tabaarakallaahu gis ngeen ko mu ngi noonu nag jëm nag ci rëwdu yaayam nag soxna Asiya nag dugg ci biir nag ziar ko ak Oustaz Mor ñu ànd nag déglu Oustaz Mor bi mu génnee li mu wax. soxna umul xayri si bintu ki nga xamante ni moom mooy soxna Asiyatu si tabaarakallaahu mu jëm Louga ngir yaatal liggéeyu yaayam bi nga xam ne yaayam tàmbali woon na ko waaye balaa dara mu ne dina fi ñëw tàggoo dugg na ci raw du maamam ju tedd ja Serigne Babacar si radiyallahu taala anhu ziyaara ko tabaarakallaahu ñaanal ko waaye ñaan fa yàlla liggéey bi nga xamante ni moom la yaayam yoroon fa ko yaayam yamale tabaarakallaahu moom mu yóbbu fa lu kawe njortam macha allahu taala ba mu jógee foofu ñëw na fii ziyaara maamam ju tedd ji nga xam ne mooy borom daara yi tabaarakallaahu ziyaara nijaayam ju tedd ji nga xam mooy sëñ Moustapha Sy Jamil waaye ziyaara yaayam ñaanal ko waaye yëgal ko it tabaarakallaahu fi nga xam ne foofu la liggéey bi toll ak fi nga xam ne foofu la ko bëgg a jëmee loolu moom moo waral tabaarakallaahu yaa bu soo ni nii di tuur ay rangoon ndax fii moom moo fi daan ñëw ànd ak suñu way jur bu tedd bi nga xam ne moom moo fi tëdd tabaarakallaahu macha allahu taala bu ko defee soxna umu xayri ngi noonu liggéey baa ngi noonu tabaarakallaahu soxna suñu maam soxna Faat Si moom itam macha allahu taala moo ngi ci biir tabaarakallaahu waaye nii daal mooy li nga xam ne soxna umul xayri jógee na ko ngir daal di yaatal li nga xam ne mooy liggéeyi fondation Maam Faa Wade Wele bi tabaarakallaahu di wax wàllu ga nañ ñu xaar rek ndax ñu ngi ci yoon bi insha allahu taala waaw ci noonu nag bi Oustaz Mor daaneele ci la ñu foofu nag jëm Louga nag waaye nag jaar nag ca ngumba ngeewul siyaare xalifa bu tedd ba Baye Oumar Ba mi nga xam ne moo fa toogee jotaayu maam Aline Ba mu kontaan lool ci ñëwu soxna si wan ko ne ko tey dolli nga ma daraja ndax sama maam la woon ak sa maam Cheikh Seydal Hadji Malick ñëw bii nga ñëw tey ci ngumba ngeewul gis ngeen ko jumaa ju mag jàngoog ci ngumba ngeewul foofu nag la ñu yeggee nag ngumba ngeewul la ak soxna si xalifa bi bëgg lool njaboot gépp bëgg ñu génn teertu soxna si ànd ak suñu bàjjan suñu yaay nag mu ngi noonu soxna Alimatu Ba moo ko teeru nag ndeysaan gis ngeen ko muy nuyoog soxna si noonu moo ko teeru moom mi nga xam ne moo fa nekkal fondation Maam Faa Wade Wele moo ñu dalal nag ci turu xalifa bi nag ànd ak ñun nag ak mboolem njaboot gi nag yegg nag ci xalifa bu tedd ma nag maam Alxaaji Omar Ba ñu joxe nag suñu ziar nag soxna si nag nee na di nuyu soxna si bu baax soxna si nag kontaan lool ci xalifa bi dal gi ñu ko dalal waaye xalifa bi bég ci lool ñu ànd déglu déclaration bu xalifa bi nee na nag góor gi nee na mi ngi sant yàlla bu baax ci ñëw gi nga ñëw fi tey nee na mi ngi lay wax ahlan wa sahlan nee na ahlan boo amee gan nga wax ko ko da nga ne ko yow kat ñëw nga ci sa ñoñ boo ko dee sahlan dara waratul faa jafe nag nee na Seydil Aji Malick samam nee na yow de tey yokk nga ko daraja
ndax yonent yi ak ñi ak awliyaa yi nee na yonent yi ak awliyaa yi duñu bañ duñu deñ di bëggoo yokku daraja nee na du ñu deñ mukk di bëggoo yokku daraja loolu moo waral sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu moo waral sallallahu alayhi wa sallam yonent boo tudd ni sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom yonent boo mën a tudd rek da nga wax yàlla na yàlla julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam il faut nga wax ko rabbi awtaaru boo ko waxee yàlla dolli ngërëm ci moom arab ni moom soo waxee loolu daal yàlla dana la dolli ngërëm ci yonent bi dama ji boo ko waxee ci wali yu soo ko waxee ci waliyu da nga ñaan yàlla dolli ko daraja da ngay ñaan yàlla dolli ko daraja am na ko ku bokk ci moom loo def ci moom loo def ko la ko yokk daraja ci sa bokk nee na am na koo xam ni daal loo def ci moom la ko yokk daraja ca lay bokk Yaaji Malik ci la bokk nee na Seydil Hadji Malick ci la ko yàlla boole sota bu jigéen bii yokk na ko daraja tey nee na sëtam bu jigéen bi ñëw fii yokk na ko daraja tey dafa am benn jigéen bu ñu wax Rabiatul Adawi nee na dafa am benn jigéen bu ñuy wax Rabiatul Adiya Hadawi ñu mu julli junni raka nee na bis bu ne rek mu julli junni rakka nee na ñu am benn bis ñu laaj ko yow sa julli gi lan nga ci jublu mu ni bismillah ñu ni ko sa julli gi yow loo ci jublu du jàggee ni tabbi aljana mbaa ragal safara du jaagee ni kat tabbi aljana la wala tabbi sawara déedéet dama bëgg bu yow ma fi amee damaa bëgg kay su yowmal xiyaamee ñu génn ma ñu génne ma ñu jigéen ju mel ñii de ci fexe xeetu Muhammad yonent bi lañ ko mën a génnee ñu ni jigéen ju mel ni daal ci xeetu yonent yàlla Muhammad dong la mën a génne nag ci lan ko mën a génnee ma nag ma yokk yonent bi daraja bu ko defee su boobaa nag man ma yokk yonent bi daraja loolu yokk loolu laa jublu yokk daraja la yonent bi mu laa jublu mu ni daal julli géeg yëpp yokk daraja yonent bi dong laa ci jublu jigéen ju mel nii nee na mu ni jigéen ju mel nii ci xeetu Muhammad rek lañ ko mën a fekkee ci xeetu Muhammad dong nag lañ ko mën a fekkee moo jublu seen yokk darajaam nee na su julli ma jublu ci yokk darajaam ma jublu ci nag julli gi yëpp pour yokk daraja yoon ci yàlla Muhammad soxna si nag moom toox na yàlla guddal fan yëpp soxna si sa maam mu ni yàlla na yàlla doole guddal sa fan ak ñi nga àndal amin daa am yoon wu mu sos woo xam ne muy sof nee na daa am yoon woo sos woo xam ni wu muy sof woo xam ne moom sosu ko dafa nee na yow de sosoo ko waaye wax di ma waxee sosoo ko nee na sofoo ko maamam nee na sa maam ak yaayam ak sa yaay ñoo waral yoon bi ñoo waral yoon wii lii nag man li ma nekk ci jamono bi yëpp daaw ma gis kuy jóg jëm ci maam Fama Wade wala dem di ko ziare ji nee na daal moom diirub li mu nekk nii mosul gis kenn koo xam day jóg jëm ci di ziare ji maam Fama Wade di siyaare ji nag maam faa wadd wele surtout nag ci jigéen ñi nag surtout nag ci sët yu jigéen yi nag moom la yaayam moo ko jëkkewul nee na yow nee na sa maam moo ko jëkkee dem bàyyi ko mu dem nag bàyyi koog yow muy lu rëy loo xam ne yàlla ko defal ci barke maamam nee na waaye siiwul ci kër Alaaji Maalik nee na nag muy lu rëy loo xam ni yàlla nga ko def ci sa barke maam waaye siiwul ci kër Alaaji Maalik de man ñu naa romb fi ay góor di ziare yi mbaa jigéen ak man gisaguma ko woon nee na ñu daan romb fii ci jigéen wala góor di ziare ji moom de gisagu ko woon de moom mii nag bi yàlla dogalee nee na yow nag bi yàlla dogalee mu doon na ko ci yaayam nga doon ne ko ci sa yaay at mi nga xamee ni jëkkoon na war dem ziare ji nee na at ma nga xam ne jëkkoon ngaa dem di ziare ji maam sa maam bi sa yaay jëkkee ziare ji dana tàggu léegi ma sëñ Mansour sama waaja nee na dafa dem tàggu sëñ Mansour waayam ja ñu ko foo jëm mu ni ko fan nga jëm ñu ko maa ngi ñëw ngumba mu ni ko day maa ngi dem ngumba ci sama mbokk ci sama xarit ànd ci sama mbokk ci sama mbooloo Abibatu Ba nee na ci sama mbokk sama xarit waaye nag di way jur ci Abibatu Ba déedéet kooku moom ah
muy sama xarit. muy sama xarit. di sama àndandoo. di sama àndandoo. ca nga jëm tey. mu ne ko ca nga jëm tey. lii nag boo demee yaa nga xam ne yaa ngi yëm sa kër bàyyi dëgg la. nee na mu ne ko nag soo demee na nga xam nag yaa nga dem sa kër bàyyi dëgg tey nag. sëñ Mansour. nee na ca sëñ Mansour. moog sëñ Cheikh Tidiane. moog sëñ Cheikh Ahmed Tidiane. sama bàyyi tax na ma am ci loo xam ne doom amu ko xamu ko. xam ne ma xam ci ñoom loo xam ne doom mënu koo xam Sadio mënu koo xam. nee na baayam moom na tax na mu xam ci ñoom loo xam ni doom mënu koo xam. dama ni sëñ Cheikh Tidiane ak sëñ Mansour. mu ni sëñ Cheikh ak sëriñ Mansour. xam naa ci ñoom loo xam ni seen doom xamu ko bëkk ne mënu koo xam. nee na Baye Umar mi xam na ci ñoom loo xam ni doom mënu koo xam bëkk nekk mënu koo xam. ndax booba doom amagul bëkk nekk amagul. ndax kat booba kat doom amagul bëkk nekk tam amagul. mag ñu baax ñi. mag ñu baax ña. sama baay. nee na maam Serigne Aline. dafa daan def bu daan dem Tiwaawan. dafa daan dem Tiwaawan. te fekk booba sëñ Mansour ak sëñ Cheikh ñu ngi daara ji. ca fekk booba sëñ Mansour ak sëñ Cheikh ñu ngi ca daara ja. ku fi nekk as néeg nga yoroon. nee na ñoom ku ca ne as néeg nga yore woon. lal amuñu ko woon. boobu amuñu lal. tappi lañuy lal. ci tappi la ñuy lal. téere yi wër. téere yi wër tappi bi. waaye su ma nee sama baay bu ma nee nekk si daara ji. fekk leen fi ñoom. nee na moom su ma saan a ànd ak maam Serigne su demee ca daara ja fekk leen fa ñoom. moom ñoom moo ko sëñ Mansour ak sëñ Cheikh. moom sëñ Mansour ak sëñ Cheikh. daanaka lu bokk sax daara lu bokk sax daara. daanaka kon nee na moom sax ak ñoom ñu bokk daara. loolu moo tax xam naa ci ñoom loo xam ni taal yi bëgg ne mën koo xam doom mën koo xam ndax boobu ñëwuñu. looloo tax Baye Umar xam na ci sëñ Cheikh ak sëñ Mansour loo xam ni bëkk ne xamu ko ca doom du ko ca xam parce que boobu ñëwaguñu. loolu tax sëñ Cheikh. moom sëñ Mansour ak sëñ Cheikh. daanaka lu bokk sax daara lu bokk sax daara. daanaka kon nee na moom sax ak ñoom ñu bokk daara. loolu moo tax xam naa ci ñoom loo xam ni taal yi bëgg ne mën koo xam doom mën koo xam ndax boobu ñëwuñu. looloo tax Baye Umar xam na ci sëñ Cheikh ak sëñ Mansour loo xam ni bëkk ne xamu ko ca doom du ko ca xam parce que boobu ñëwaguñu. loolu tax bàyyam ni ko yaa ngi jëm sa kër baay. looloo tax bàyyam ni ko kon yow yi day yaa ngi jëm ci sa kër baay. mooy itam jubalul fenn dul fii ci man. moom tam nag jubalul fenn nag lu dul fii nag ci Baye Umar. soxna bi muy ñëw ni ma am nga gan. soxna abi nag ñëw ni ko de papa am nga gan. daal ma ko présenté mu toog ma toog. dina la ko présenté mu toog nga jàkkaarloo ak moom. waxtaan moom muy gàtt gàtt réer ci moom lool. nee na waxtaan wi li muy gàtt gàtt kat réer na ci moom lool. waxtaan moom keroog. nee na waxtaan boobu waxtaan ak moom keroog. réer na ci moom lool. réer na ci moom lool. may itam mu di ci kontaan ci wàllu googu. nee na moom tam mu di ci kontaan ci wàllu woowu. te nag Mamour nee day jëm Louga ci gàmmu. te nag nee na. ma ni Mamour bii nee na dañoo jëm Louga. Mamor nee na ñoom dañoo jëm ca gàmm ko ci Louga. mu ni fokk moo jaar sama baay. waaye nag mu ni fokk nag danaa jaar ci sama baay. xëruk abi nag. nee na xëruk abi nag. te bëgg ci ñoom yiw. ca bëgg ci ñoom ab yiw. moo tax moroom yi jigéenam yëpp mu yëgal leen ko. moo tax kat abi yëgal ko moroom yi jigéenam yëpp ngir ñu ñëw am ci yiw yi. ñu day moom. ñu ñëw daja ak moom. buñ ko xoolee am nañ dañ ci am yiw. buñ ko xoolee am ci moom ab yiw. bu waxtaanee ñoom ñu am ci moom yiw. su waxtaanee ñu am ci moom ab yiw. bu leen ñaanalee am ci moom yiw. bu leen ñaanalee ñu am ci moom ab yiw. loolu moo tax abi am ci farlu nag ku ma xam ci ku baax ne ni ko am naa ko suma góor suma rayoon da nga ñëw teg ku bët. looloo tax abi daal amuk farlu ci loolu ni daal képp ku ma am ku baax su ma soñoon daal bu soxna si jikkee nga ñëw jàkkaarloo moom am ci yiw yi. te xam ku baax am na solo de. te nag xam nit ku baax am na solo. ndax léegi nga dem ci buntu boo xam ne dañuy raj-rajloo. nee na léeg-léeg nga dem ci buntu boo xam ne kat dañ fay raj-rajloo. kenn mënu la dugg. du kenn du mën a dugg. ña bokk ci buntu ba am ku mu seen ku mu xam. waaye nag ña bokk ci buntu ba am ku mu seen ku mu xam. daal woo leen ma kële. day daal di wax rek wóolu leen ma kële. la jafe woon ñafane moom mu yomb. la jafe woon ñafane di rang yow da lay daal di yomb torop. loolu moo tax nit yàlla yi. looloo tax nee na mu ni nit yàlla yi. di góor di jigéen. di góor di jigéen. koo ci dégg rek dama seeti ko. koo ci dégg rek demal seeti ko. rawatina ku jóge ci kër Seydi Hadji Malick. rawatina nag ku jóge ci kër Seydil Hadji Malick. di feddali ñetti baat yi mu wax. nee na di feddali ñetti baat yi góor gi wax. mooy marhaban. ca mooy ahlan marhaban wa sahlan. ñëw nga ci kër goo xam ni. nee na yow ñëw nga ci kër goo xam ni. wallahi kër gi. nee na wallaahi kër gi. yëg na yëg na ko tey.
ndax góor gi wóor na ko ni ndax kat góor gi toog wóor na ko ni sama am fanaan na fi du benn du ñaar sa maam fanaan na fi budul benn du ñaar te moom maam mooy maam mu mag ma muy Seydi Hadji Malick ca mooy maam mu mag ma muy Seydil Hadji Malick Seydi Babacar Sy nee na Serigne Babacar Sy mi sa maam mi sa maam fanaan na fi fanaan na fi Hadji Mansour Alhaji Mansour ma Abdou Aziz Dabakh ak góor gi Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh Habib Alhaji Habib daanaka Sénégal booba melul comme tey daanaka nee na booba Sénégal melul comme tey jii ñoom bu ñu jógee rek ñoom suñu masaan a jóg rek jëmuñu fenn fudul ci kër yi jëmunu fenn fudul ci kër yi diine yu mag yi rek góor gi day wax naan nee na Baye Umar bii day faral di wax ni foo masaan gis Hadji Mansour foo masaan a gis Alhaji Mansour ba ma Abdou Aziz Dabakh wala góor gi Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh ba wala maam Habib wala góor gi Habib ñu ngi ci service su Serigne Babacar nee na ñu ngi ci service Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moom nag mu xam ci lu bare nee na Baye Umar mii nag xam ci lu bare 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 dañu ànd ak sunu baay Mbay ba rahmatullah alayhi nee na dafa mas a ànd ak sunu baay Mbay ba rahmatullah alayhi ak moom mi ak sëñ Habib ak ñun ñëpp ak Baye Umar mii ak Serigne Habib ñoom ñëpp ak taalibe yëpp nag ak taalibe kër gi yëpp ñu dem ziyaare ji ñu àndandoo dem ziyaare ji Tiwaawan ñu àggee sëñ Abdou ni sëñ Omar nee na ban eggee Serigne Abdoul Aziz ni sëñ Umar toog leen ci fauteuil yi toog leen ci kaw fauteuil yi sëñ Omar leen matatu ko Baye Umar ni leen de matatu ko de ñu toog leen rek mu ni daal toog leen ci kaw fauteuil yi rek ba Omar daal matatu ko Baye Umar ni ko daal matatu ko de mu ne ko dama leen di wax li tax man leen toog leen ci kaw mu ni ko dama leen a bëgg wax li tax man leen toog leen ci kaw fauteuil yi ñu ni ko ñu ngi lay déglu ñu ni ko kon de ñu ngi lay déglu mu ni ndax gis ngeen fi ay saxaar mu ni ndax gis ngeen fi yéen ay saxaar wala ay oto wala ay oto yu jëm siin yu jëm siin di ziyaare ji bàyyi si Hadji Malick di ziyaare ji bàyyu Seydil Hadji Malick ñu ni ko déedéet ñu ni ko déedéet mu ni saxaar yi ak oto yi fu ñu jëm mu ni kon saxaar yi ak oto yi fan lañ jëm ñu di Tiwaawan ñu ni Tiwaawan ci kan leen jëm ci kan la ñu jëm Babacar Sy ci Serigne Babacar Sy ngir kan ngir kan ngir baayam si Hadji Malick ngir bàyyam Seydil Hadji Malick mu ni si Hadji Malick nag mu ni Seydil Hadji Malick nag du buur du buur du bummi mag ña yaakaaroon ci moom yàlla mag ña kat ñoo yaakaare woon ci moom yàlla ñëw fekk ko mu yàlla kese ñu ñëw nag fekk nag Seydil Hadji Malick di yàllay kese ñu bëgg a root yàlla jooju ñoom nag ñu bëgg a root yàlla jooja mu leen man kat dafa am lu may toggal yàlla mu ni leen man dafa am lu may toggal yàlla de mooy sharia bi mooy sariya bi ak sunna ak sunna si moom daal moom laa koy togg moom daal moom laa koy toggal ku am mat ku am matt nag mën a togg sharia bi ca mën a togg sariya bi indil ma ñëwal indil ma ku am mat ku am matt mën a togg sunna bi mën a togg sunna si mat tarix Cheikh Ahmad Tijani wala tarixa Cheikh Ahmad Tidiane indil ma ñëwal indil ma nee na mag ñooñu nag nee na mag ñooñu nag waaw Alaaji Malick nee na waaw Alaaji Malick la mu loolee mu doon togg loolee mu doon togg bu ñoree bu ñoree ndax da koy lekk ndax moom daf koy lekk moom njabootam moo ak njabootam rek bàyyi mag ña bàyyi mag ña ko doon xambale ñu ni ko déedéet ñu ni ko déedéet mu ni kon ñoom ñoo koy bokk tey mu ni kon ñoom ñoo koy bokk fii tey ak ëllëg incha allah ahlul maaruuf yi nee na ahlul mahrufi fi dunya fii dunya ahlul maaruuf ahlul mahrufi fii laaxirati ñi bokk yu baax ñi bokk yu baax yu rafet yi fii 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 ñoo incha allah ñoo koy bokk incha allahu ñoo koy bokk ëllëg yowmal xiyaam mu nee na mu tegaat ca ni looloo tax na looloo tax nag nuroo bi nu nuroo nuroo bi ñu nuroo ëllëg yomal xiyaam ëllëg yowmal xiyaam si Hadji Malick nee na Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu moom rek moo liggéey moom rek moo liggéey liggéey bu toll ne liggéey bu tol na boo ñëwee fekk mbooloo toog soo ñëwee fekk mbooloo toog mënoo fa xamee taalibeem mënoo fekk ki xamee taalibe kii taalibe la wala kii ab sëriñ la mu jël góor gi nag indi woon ko fii mu jël góor gi nag muy maam sëriñ indi woon ko fii barkeem nag ci barkeem nag ku ne fekk na ko ku ne fekk na fi maam sëriñ sëriñ Cheikh al Khadim nee na Cheikh al Khadim si signal yu xëy na benn bis nee na maam sëriñ xëy na benn bis rek si Hadji Malick di jëriñ Seydil Hadji Malick di jaleñ fii radiyallahu taala anhu radiyallahu taala anhu mu di ko dalal mu di ko dalal àggalagul àggalagul maam sëriñ Touba ñi maam sëñ Touba ni jaleñ egsi ñuy ñaar ñuy ñaar àggalaguñu àggalagul Cheikh Saad Ba Cheikh na Cheikh Saad bu egsi moom tam Cheikh Saad Ba mu ko jógee Ndar Cheikh na Cheikh Saad bu jóge Ndar Cheikh Khadim jógee Mbacke Kajoor Cheikh al Khadim jóge Mbacke Kajoor si Hadji Malick jógee Tiwaawan Seydil Hadji Malick jóge Tiwaawan bokk yenn ñu bokk yendoondoo fi moom mag ñi mu amoon nag léegi nag maam Serigne daal di woo mag ñi mu amoon maamu kii ci la bokkoon maamu moom mii di Thierno di maamu papay Thierno muy Mamor Awa Ndiouga ca la bokkoon la bokkoon ak yeneen mag ak ñeneen mag ña gis ñëpp nag ñi nga fi gis ñëpp koo ci laal rek koo ci laal rek maamam ci la bokk maamam ca la bokkoon nga xam ne kon famille boobu ñooy ñii ba tey nga xam ni kon famille booba kat mag ñooñu ñooy ñii fi teew ba tey jii sérial nii leen maam Serigne wax leen ni leen donc taali malade day ab malade day
bu gisee docteur su gisee ab docteur te waxul jàngoro ci wax ko jàngoroom bu ca dee su dee ca jàngoro ja daa xaru bu fekkee dafa boobaa dafa xaru te yéen yii ne sama ca nag yéenay samay docteur daal di commencé di lim daal di commencé nag di lim bëgg naa ko bokk ci man nee na maam Serigne di leen wax bëgg naa ko bokk ci man sa cër di diine sa cër di diine moo tax yàlla defal na ko ñi bokk ci moom moo tax yàlla defal na maam Serigne ñi bokk ci moom kenn mënut a def leneen kenn mënu fee def nag leneen nag lu dul diine lu dul diine xadara bii nga gis nee na xadara bii ngeen di gis suñ dee wasifa su dee wasifa bu dee ñaar fukki nit su dee sax ñaar fukki nit bu dee ñeent fukk bu dee ñeen fukk nu mu mënti toll nu mu mënti toll gëmmal nga teg sa loxo nee na bay boon nga gëmm sax nga teg sa loxo koo daj doomam la koo daj doomu maam Serigne la wala sëtu maam Serigne bu jox salaat wala koo xam ne maam Serigne la jox salaatul faatihi moo xew fii loolu moo xew fi ci xadara bi mu ni ko bëgg naa nee na nag mu ni ko bëgg naa fii ñu jullee fii ñu jullee na nekk juma na nekk jumaa te lu fi ku fi julli ca it képp ku fi jullee yàlla nangu yàlla nangul sa julli juma ji nee na jumaa ji ku ko gis fii ku ko gis fii te kenn amul kenn ci ñoom ñii nee na amul ci kenn ci ñoom ñi koo xam dugg nga oto koo xam ni mas ngaa dugg oto wala bind nga leetar wala bind nga ab leetar wala lenn wala lenn sa maam Abdou Aziz Dabakh nee na sa maam Abdoul Aziz Dabakh moo fi ñëw benn bis moo fi ñëw daal benn bis rek di waxtaan ba mu yàgg di waxtaan ba mu yàgg mu ni tiwil yi de yàlla ma ko fàtte mu ni tiwil yi daal yàlla moo ma ko fàttali ay bu ma ko fekk waaye nag bu ma ko fi fekkati su ma ñëwaatee benn taalibe daal di koy wax benn taalibe Alaaji Ibra Seck mii alxaaji Ibra Seck mii kooko ndekete loolu mooy wërsëgam kooko ndegete loola nag mooy wërsëgam muy xalaat nag fan lay jaar nee na muy xalaat fan lay jaar yàlla doon jaare ko ginnaaw yàlla nag jaare ko ginnaaw jox ko liggéey sànce boo jox ko liggéey sànce boo xam ni ci la liggéeyu jumaa ji ci la liggéeyee jumaa ji ngeen di seen keneen rax ko keneen raxu ci alaaji Ibra loola nag moom la ñuy rootat tey ji nee na moom la ni rootat tey jii tànk yooyee sa tànk yooyee mooy sa tànk yi mooy sa tànk yi tey kon yàlla guddal fan yi yal na yàlla guddal fan yi yàlla barkeel la yal na yàlla barkeel la amin dolli ci li mu barkeel dolli ci lim la barkeel li ngay dox di ñii nee na li ngay dox ànd ak ñii te weesuwul sharia bi ca weetuwul sariha bi weesuwul sunna weesuwul sunna weesuwul tarixa bi weesuwul tarixa bi weesuwul dundali sa kër maam weesuwul tam dundal sa kër maam weesuwul nag yow li nga war a nekk nee na weesuwul nag li nga war a nekk yow nga nekk ca ndax bu la nit ci songee ndax kat su la nit ñi songee nga xam sa bopp fekk yow nga xam sa bopp kooku jàmm rek la kooku daal jàmm dongayam waaye buñ la songee xamoo sa waaye buñ la songee xamoo sa bopp njaaxum gune foofu lay bàyyeekoo gàcce gune fa lay bàyyeekoo kon yow gàcce ngaalaama li nga jële ca sa yaay lam ci waroon dox na ko yow yaa ngi nii jël tànk insha allahu mottali ko dégg naa sëriñ bi daan ñaanal sëriñ Abdoul Aziz Al Amin nee na daana dégg Baye Umar mii di ñaanal sëriñ Alaaji Abdoul Aziz Al Amin te booba kat ba ma koy ñaanal te booba bi ko góor gi di ñaanal kat fa mu àgg fa woon boobu ñi ko xam ci Sénégal sax bariwul booba ñi ko xam ci Sénégal sax bariwul comme mag ñi jox nañ ko mission waaye nag comme mag ña jox nañ ko mission moom mii dégg naa mu naan ko nee na dégg na Baye Umar mii daan ko wax ni ko sa mission bi yàlla na àgg yàlla na ko eggale yàlla na yàgg ca àgg yaakaar naa mission ba yàgg na yaakaar na ni day mission ba day yàgg na yaakaar naa ni egg na waaye itam nag egg na tam yow sa mission bi ngay doxi kon yow sa mission bi ngay doxi yàlla na yàgg yàlla na egg amin ñu ngi gërëm soxna Abibatu Ba sunu jigéen la boo xam ne moom ci rek lay dox nag magam ma nga nëla di soxna Maam Binta Ba nga ñaanal ñu nag seytaane bañ fi am yoon yee seytaane bañ a amu yoon ci kër gi yëpp ak li ko wër nee na fi nga wër yëpp yàlla kastel nañu lépp nag nee na yàlla kastel nañu lépp macha allah seytaane fëgg na fu ne seytaane fëgg na fa waaye yàlla jañ na ko mu dem ñëpp benn lañ kër gi boo fekkee ñu toog doo xàmmee ñi fi bokk ndey ak ñi bokk baay kon daal jërëjëf so lii may wax day jëmm ji mu àndal moo ma ci gën a jekk ndax judd gu mu judd ci kër gii muy Cerno mii toog di Mor Awa Njuga Sëy mii maam Mor Awa Njuga Sëy ñu tudde ko maamam ci wàllu baayam waaw maamam ci wàllu ndeyam fii la maa ngi koy wax léegi bi ñu wàccee ma ne ko sa papa Abdoul Aziz de ba ñu koy jullee keroog maa ngi ci jullee ga ànd ak xalifa Babacar bu soxna Xadi Si waaw kon moo waaye nag bët la koy fatt du ko gis ndax da koy jige comme que moo jigee ba jige
day mel ni bu ñu ko joxee kàddu gi li muy ànd ak moom ñëw fii tax ñu di ko neexale waaye fekkoon na mu neex moo tax mu ànd ak moom yàgg na waaye booba sax xamuñu ni nii la demee dekate yoo góor gi maa ngi soxna saa ngi lay siyaara waaye siyaara boo xam ne nag du siyaara rek gis la rek siyaara la siyaara bi nga xam ne mooy yellu ci xalifa tariixa bi ndax yow anta minal xulafa i tariixati Cheikh Ahmed Tidiane ci nga bokk ci xulafa yi nga bokk xulafa ci xalifa yi biir nga bokk kuy sa bàyyi góor gi Alioune Ba kuy góor gi Alioune Ba bu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy kooko xam ne moo noon jàkk Maodo ni ko wallaw laahu la daama lana dalalun wa idlalun wa kunna xaa'inina woo boobu mooy rek doy na bu doon ak Seydi Hadji Malick ñun ñëppay sànku te ne maam Alioune Gueye ba ne du ñu yem ci sànku dañuy sànku ba pare sànke waaw idlaal je mooy sànke la daama lana dalalun dañuy sànku te du ñu ci am wa idlalun tekke nag di sànke Maodo bu sànke góor gi Alioune Ba sànk ñi ko topp kon cànku gi day bari waaye bu yow Seydi Hadji Malick da ngaa jubal ña nga jubal tubaarakallah wallaw laaw yooyu juróom-ñett la waaw mokkal naa ko tubaarakallah muy juróom-ñetti wallaw laaw maa ko juqi ci biir ndax dafa neex ca dama ci am lu ne nag waaw soxna sii nag ñëw laa dégg léegi nga ni sama digganteeg sa maam sëñ Mansour lu ma ci dugg am na lu te xamuñu lépp nag ba ngeen dajee quartier ba ca kaw la ak la fa xew ci seen diggante ngeen di ñaari doomi xalifa ndax maam Aliou Gueye ci xalifa yi Cheikh Ahmed Tidiane yi la ndax Maodo ko sampoon def ko xalifa tubaarakallah mu nekk ci tund wii ba ak diggam ak maam góor gi Mor Ndiouga Awa Sey la ca am xaw ma lépp waaye am na lu ma ca xam tubaarakallahu moo jur kii waaw ndax bàyyi kii ci moom la ndax mooy maam yi kii toog di la ñaanal yàlla yal na la yàlla gën la fee bàyyi nga nekk mexak mooy bant bu mag boobu ñu samp ci gétt na wu yow rek na wu xëy wokkutu ci ne na yow mexak nga ci diine ji di mexak ci tariqa bi di mexak ci mbokk gi di mexak ci dënd réew mi di mexak ci tund wi yal na yàlla gën la fee bàyyi tubaarakallaahu nee mi ngi sant nag tantaam jii di soxna abi xawma bàjjanam la xawma tant bàjjan waaw waaye lépp la bàjjan tanta bu waaw tubaarakallaahu waaw nee mi ngi koy sant di ko gërëm ndax lii kat bu amee te nee moom bu xelam demee ci moom rek ndax sax dafa dafa nduroog soxna aasi lu ma ko ne séenée rek dama sama xel dana yàlla ci soxna aasi tubaarakallaahu xeesaay ba ak tubaarakallaahu ak fayda ja ak fulla ja nee kon yàlla na yàlla bàyyi la fi ba di la ñaanal yàlla di ñaanal yàlla njaboot gi topp ci yow la soxna aasi doon def mi ngi ñaan yàlla ci barke maamam yi ak barke maamam ji toog ak barke maamam Seydil Hadji Malick ak maam Alioune Ba ak maamam maam Babacar Sy ak maamam ji toog ak baayam maamam Cheikh Sidi Mamadou Mansour ne mi ngi ñaan la yaayam doon def yéene ko ci fondation bi ci liggéeyal maa faawaat di wele te liggéeyal maa faawaat léegi mooy liggéeyal Seydil Hadji Malick ak njaboot Seydil Hadji Malick ne yàlla na ko yàlla mottali ci ngeen gis ci seen bopp ne yàlla na ngeen ci gis seen bopp ci am nañu ci yaakaar ndax jóg nañu jógin woo xam ne ni ngeen ci nañ ci ñaanal yàlla insha allahu kontaan na lool ndax am na koo xam ne wa man raa ahada hadi l fiati fi yawmi ljumuati aw lisnayni yadxulu jannata illa ila hadi kii ci la bokk ba ma ko waxee sëñ Mansour dinu ko jàngal dene nag am na ñoo xam ne kulla yawmin la du ajjuma ak altine dong waaw góor gii nag moom kulla yawmin ku ko gis boo ko ne siyaare naa la jox ko sa xoli bët yii ak xoli mbëggeel da ngay dugg ca loola da ngay dem àjjana bi xayri xisaabin wala iqaabin. xam naa lu baax bu doon doy kon reeru daaw ya doy waaye suñu bàyyi Maodo Diop mi nga xam ne macha allahu taala daa fekkee démb fekkee tey moom bu waxee waxam dafay daal di doy sëkk dafay daal di mat sëkk ndax moom ak sëñ Mansour borom daara ji la woon moom ak soxna Asiyatu la woon tabaarakallahu moom ak sëñ Moustapha Sy Jamil bu sëñ Mansour la woon waaye ak lépp rek tabaarakallahu soxna Umul Xayri mii nga xam ne doom la ci moom di jot baat ci moom mu ànd ak moom ànd bu rafet kon bu ñu ñëwee fii toog ak suñu sang bi muy suñu maam mu yëkkati fi kàddu yi mu fi da yëkkati tabaarakallahu daanaka matoon na sëkk waaye lu mënta ñàkk faaw mu am maam ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la ndokkeel di la ñaanal jàmm di ñaan googu nga xam ne Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh ñaan na ko ñaan gi yàlla na tàmbale tey jii bi jaahi nabiyil karim alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi am kontaante ak mbégte ci yow
yow suñu sak nga suñu tiitar nga ñëpp xam nañu ne ba nii may wax ak yow moom day dem ci jàkka ja sa maamar ba nii may wax ak yow dafay dem ca jàkka ja dafay toog mbalaanu wasifa dafay toog mbalaanu xadara ci nii mu toll ak at yi mu am kon Baye Maodo boo nee moom ci xulafaawu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yi ci la bokk dëgg la loolu ñun dañu koy dëggal maam loolu yàlla na sax te yàgg ñoo ngi nuyu bu baax a baax Serigne Habib Ba tabaarakallaahu di nuyu bu baax a baax sëñ Babacar mi nga xam ne macha allah kër gi yaatu na lool waaye moom suñu féetee la suñu séddoo la ngir taxawaayam tabaarakallaahu di ñaan suñu borom mu yàggal taxawaayam bu baax di nuyu Serigne Baydi moom itam di ko ziyaara baax a baax di nuyu El Hadj mi nga xamante nii tabaarakallaahu moom mooy loxo nday jooru Serigne bi mooy loxo nday jooru sëñ bi ñu nuyu ko ziyaara ko bi ñuy ñëw ci yoon bi yëpp moom laa doon jokkool mu nekk nit ku baax wax dëgg yàlla maam soxna Umul Xayri mi jigéen la ju mën góor lii muy def te yor ko mu nekk ci loxoom ndigal gu mat sëkk moom la ci am fondation Mame Fawade Wele bii nga xam ne yaayam soxna Asiyatu si moo ko yoroon bi soxna Asiyatu génnee àddina mbooleem ku sant si te nekk jigéen bëggoon nga lii tegu sa loxo waaye nag moom cëram la ndax ñii mu àndal tey yaay bu sa jaañ mu ngi nii toog nga xam ne moo nekkoon léppi soxna Asiyatu tabaarakallaahu Baye Maodo Diop mu ngi nii toog soxna Habib Ba mii moom itam ci la bokkoon ak ñeneen yoo xam ne tabaarakallaahu noonu la ay waajuram àndee woon ak ñoom léegi bi ñuy ñëw ci oto bi la koy nettali soxna Asiyatu si ci mujj dundam fanam yu mujj yi ci semaine bi mu génnee àdduna woo na soxna Umul Xayri ni ko jëlal big ak fëy fondation bi nangam ak nangam jàppal diw amoon naa yéene yóbbu ko Màkka waaye tabaarakallaahu sama àpp jot na yow mottalil yéene jooju diw amoon naa yéene yóbbu ko Faas waaye mottalil yéene jooju diw amoon naa nangam ci moom yéene bërëb sàngam waroon naa faa samp sellil mottali ko wax ko ba mu bind ba mu àggal ci semaine mujj dundam kon lii ndigal la goo xamante nii ndigal lu wér la boo xamante nii moom da koo am mu nekk nag loo xamante nii tabaarakallaahu mu fonk nitu yàlla yëpp bu ñu fi jógee di dem Saalum fépp foo xamante ne nii Seydi Hadji Malick amoon na fa mu xaddam du la romb bi ñuy ñëw léegi départ dañoo jaar Tiwaawan ñu ubbil ñu rawdu Serigne Babacar Sy ñu dugg fa ñu dem ci rawdu Serigne Mansour borom daara ji mu toog ci rawdu yaayam tàggu ko ci lii nga xam ne moom lay def ci tournée yi nga xam ne tàmbali nañ ko kon noonu mu ko defee ci ñoom mu wax ne noonu la koy defee fii ndax ku tàggu Serigne Mansour borom daara ji romb Serigne Omar ka nga tàggu woon xamoo ko ku tàggu borom daara ji boo rombee Serigne Omar war ngaa ñëw ci moom tàllal ko ay loxo tàggu ga nga tàggu foofu nga am ndigal lu toll noonu loolu moo tax soxna Umul Xayri si daal di fii ñëw ngir tàllal la loxo ndax xam na ne tabaarakallaahu ñëpp xam nañu ne ñi sédd Seydi Hadji Malick bari nañu waaye sa baay bu tedd ba la mu ca sédd néew na ku ko sédd sama maam Omar moo ma wax ne ma maam Serigne Aline Ba ci muqaddamu Seydi Hadji Malick yu njëkk yi la mu ne bu dul ñaareel di ñetteel ci muqaddamu Seydi Hadji Malick yu njëkk yi la kon tabaarakallaahu kooku bu la defee nii nga mel ba tax tey ñi bokkut ak yow sax di la sagoo soxna Umul Xayri si yëg gi mu yëg loolu moom moo tax mu woo soxna Abibatu daal dina ko wool fondation Mame Fawade Wele ñi nga am ñëpp ñu ànd ak man ma sukk ci sañu kanam maam boobu mu ñaanal ma yàlla lii nga xam ne moom laa sun bu metti na waaye yàlla may ma ci kàttan maam mu ngi nii daa munta onk waaye li mu yenu metti na fondation Mame Fawade Wele bi ñun ñu ko jege xam nañu leen li mu yenu metti na lool ndax yaayam dafa nekkoon jàmbaar tàmmal taalibe yi loo xam ne moom mënta ñëw loolu di arrêté yaayam moo tàmmaloon taalibe yi billet Màkka yi yaayam moo tàmmale woon taalibe yi billet Fès yaayam moo tàmbaloon taalibe yi xaru tabaski yaayam moo tàmmal taalibe yi financement yi loolu lépp yaayam tàmmal ko taalibe yi moom loolu war ko mu ñëw daal di ne li sama yaay daan def su ma ko yokkul du ma ko wàññi te it mu nekk ndaw wax dëgg yàlla te ñëpp xam nañu ne daanu dajul suuf waaye moom li muy nekk jigéen lu muy nekk ndaw mu daal ne man daal li sama yaay liggéeyoon pare naa pour def lu ko raw loolu nag maam sa ñaan la ci wóolu sa ñaan la ci yaakaar loolu rek moom moo tax tabaarakallaa mu jaar fi soxna Abibatu yal na yàlla defal la jàmm bég nañu bu baax a baax ci taxawaay bi bég yal na yàlla dolli jàmm yàlla dolli sutura ñoo ngi bég bu baax a baax ci kàddu maam soxna Umul Xayri si nanu ko yeewi mu daal di àggale yoonam yàlla na ko yàlla defal jàmm amin yaa rabbal aalamiin yàlla na ko yàlla defal wér te defal ko wérle amin yaa rabbal aalamiin yéen ñëpp kenn ku ci ne yàlla na yàlla faj sa aajo amin yaa rabbal
mbokk yi gannaaw bi xalifa bi ñaanee nag Baye Alxaaji Omar Ba yal na yàlla guddal fanam yàlla may ko wér sunu maam ju tedd jooju nag toog nguma ngeewul toogaayu maam Alioune Ba ci lañ nag dugg nag Louga nag fekk fa nag fondation Maam Fawade Wele bu Algérie nag fa lañ ko defee nag fa tabaarakallaahu ci teewaayu soxna si maam Faat see ngi noonu di jigéenu Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour képp ku xam Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour rek xam ko ak bàjjan Faat si mii nga xam ne mooy jigéenam mooy rakkam mooy xaritam fa tabaarakallaahu moo nekk noonu dalal soxna ci jëkkëram nag fa tabaarakallaahu ak mboolem teraanga yi ñu fa def ñi ngi ñaanal bu baax bàjjan Faat si mi ngi noonu yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak mboolem càmmiñam ju baax jaa ngi noonu waaw fa tabaarakallaahu muy suñu waajur góor gi Mamadou Si moom itam ku nekk xam ne taxawaayam ci xadarat Maalikee ci njàmbur ak li ko wër soxna Sangoog nag feggoog ak bàjjan Alimatu Ba fa tabaarakallaahu ak Adja Boussa ñoom ñëpp nag ñu ngi noonu fa tabaarakallaahu teew ca Louga Algérie tabaarakallaahu bàyyi leen déglu wuy ci waxtaan bi nga xam ne jib na fa mboolem ku rot si tànk bi yal na yàlla fataal bu ko defee nag kon soxna si ñu ngi lay ziar si Malick yàlla na nga sut sa maam yi ay fan dañu wax ni comme ni ngi bëgg a guddi ñu jox Serigne Maodo Diop soxna Umu Xayri Si bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Si di way juróom wu góor bu Cheikh Seydi Ahmada Tidiane Si bu Cheikh Seydi Aboubacar Si bu Cheikh Seydi El Hadji Malick Si ñu ngi leen di nuyu soxna Umu Xayri bu soxna Asiyatu Si di Cheikh bu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji xalif général di Tijane bu Cheikh Seydi Aboubacar Si bu Cheikh Seydi El Hadji Malick Si mi ngi leen di nuyu ñaari caq yooyu de jàngarul de xam ngeen jàngal mooy di nasab caq bee juutu bii sëgg bee weng bee xar moo ñëw tey nii mel na ni bii mooy selil bi jëkk a woote boog wala boog ñi ko jiitu bëriwul allahumma rabba hadihi daawati taam wa salaati alqaa'ima aati muhammadan alwasilata walfadila wa ba'athhu maqaman mahmudan alladi wa'adta warzuqna bi shafaatihi innaka la tuxlifu almiaada yonent bi ne ku dégg noddu nga nettali ko comme nii ma ko nettilee ba mu pare nga wax ñaan gi booy pare rasulillahi ne xaqa safaati lak sama ëllëg yow dinaa la dugal àjjana ñu ni ku ko mënul nga noppi ba noddu ga àgg bokk nga ci ku ko mënul nga noppi bu paree nga ñaan sa soxla yàlla faj ko ku waxul ñaan gi noppi nga ba mu àgg kon ñun ñëpp yàlla daa bëgg nu dugg àjjana gis nga yàlla li mu daj ci ñun pour nu dugg àjjana bu ñu koy lu tuuti rek dugal nañu àjjana ndax yàlla bindu nu pour mu yóbbu nu safara ndax li yàlla bind nit a ci gën kon loolu jumlay li'tiraat la mën naa dugg ci yëfi ci du ko yàq da koy defar fu ma toll woon sax waaw kay ci soxna si doon nuyoo nodd gi ñëw Abu Saïd dafay sàmm ay gàtt ñëw nuyu rasulillahi ca madinatul munawara yonent bi ni ko foo déggati noddu ak fu mu doon wala boog foo waxtu julli joteetee ak foo nekk ci àll bi ak say gàtt na nga noddu ndax bu yowmal qiyaamee lu ko dégg dina la ko seedeel allahu akbar loolu tër la ron am sorang yaakaar naa noonu la de samay tubaab daa soriwul mooy ki jëkk a dem ci weer wi mooy ki jëkk a visité ba àgg ca weer wa
bi mu ñëwee ba ñibbisi ci ñibbisi di wër dem na ci géej gi ci gox yi yëpp dafay dem nag wër nag àdduna ci kaw jéeri ji comme que dem na ci kaw asamaan si ba àgg ca weer wa dem ci géej gi ba jeexal mu ne nag daa wër na kaw terre bi kaw suuf dem ba ba dëkk bu ñuy wax Égypte mooy Qahira di Caire di capitale ba mu tëdd ba guddi 4 heures du matin ñu ci hôtel bi mu ne mu dégg ñuy nodd bi ñu nodd rek mu yuuxu et hôtel bi ni kër ni këpp ni ko lii lan la xoo ak sa xamoon nañu di nga dof dem nga ba cay weer wa dugg ci géej gi rab mu ne gis nga ko bu wutu de loola moo la feeñ nga dof mu ni déedéet lii ma dégg ñu wax ko fii ñu ne ko loolu ak nodd la mu ni billaahi ba ma demee ca weer wa mu giñ ni oo noonu la jee ba ma demee ba ca weer wa laa dama koo dégg ñuy nodd foofa allahu akbar looloo ko poussé ba mu dugg ci diine islam moom xoo am suran kon yàlla na nu yàlla fayal mag ñi yàlla na nu yàlla fayal mag ñi naxuñu ñu waaw kon soxna si moo loolu jumlay li'tiraad la jumlay li'tiraad ñi jàng grammaire mooy ngay wax say wax jël baax lool am lu ca dugg nga wax muttali loola te yàqul wax ja mu yomb naa dégg man na maa woo sama doom ni ko kaay ma yónni la ci sa bàjjen ci sama jarbaat umu xayri waaw mu ni bërët ma ne ko solal say dàll bokkuloon ci yónent bi waaye nag defar na ma ne ko solal say dàll boo demee nee ko na ma may dépasse waaw kay yónent baa nga noonu loolu mooy jumlay li'tiraad soxna si nag ñëw ci liggéeyu maamam bii mu tegoon ci loxol yaayam mag ñi di kër gi tegoon ko ci loxol yaayam rafetal ko ba dem te damay wax ni li baax di baax lépp faatu bàyyi doom ju baax ko gën ndax mooy wattu sa liggéey baax na lool waaye faatu bàyyi ku baax muy entretenir sa liggéey ba du yàqu loolu moo ko dal liggéey bi soxna Asi doon liggéey mag ñi teg ko ci loxoom muy kër Seydil Hadji Malick minité kenn desul ñëpp teg ko ci loxoom liggéey boobu la doon doxal di ko doxal na ko yaayam doon doxal ba agsi nii tey jëg bay ba ma ni fii bu du ubbi tegi soriwu fi waaw mu ànd ak ñi mu àndal ñëw tey fii ci Louga la ko commencé Tivaouane ba jàpp ngumba ñëpp ànd ak moom tey ki jiite ngumbaa ngi nii toog di sëtub magum Seydil Hadji Malick ma ca wilaya gu rëy ga ca ijaaba gu rëy ga muy góor gi Alioune Ba bu Cheikh Seydi Hadji Malick si borom walawlahu la daama lana dalalun wa idlalun wa kunna xaa'inina maama ma ko xool Seydi Hadji Malick si moom mii toog mu ànd ak ña mu àndal jóge ngumba xam naa man nag turi nag du ma ko mën a kiiwuma ko daptuwuma ko takkuma ko ñu ngi nii toog nii tubaarakallaahu koo fi seen mu yor lu weex rek tubaarakallaahu boo di baagante sarax tey fecc rek ñu ngi nii tubaarakallaahu samaam Maodo samaam nee na ko ذاك نسبان الكريم المرتدى سمام ترندو موي شيخ المشايخ لمنبع العرفاني ذاك النسبان الذي قد جاءنا لنموضع المعين نور الهدى من أحمد الأدناني ذاك النسبان الذي ساد الورى بسياسة وسماءة وأماني ذاك النسبان الذي يروي لنا علة السدى من ماء فهد بنان مودارو ستو مودارو تكوين مودارو دايري مودارو ويكتي مودارو مخدم مودارو خليفة مودارو ترندو مودارو ولقد قد بين سيوقي مقامه يعلو الجوشة إلى دبرا أبو ساري على
jébbal ko Babacar Si magam ci Alaaji Mansour sëñ Babacar naga na ko fukki at ak juróom-ñeent mu ñëw wax ko way jox ko mu xool ko ni ko Mansour jaajëf jërëjëf sama baay bi ngay way di sa baay huwa malikun mutamalikun ma ndokkeel la huwa malikun mutamalikun min malikin bima malikin huwa malikinul fariqinul li nu bëggoon am nanu ko am nanu Maodo nil nal muna nilnal muna lana wasilatu wa qad fartaqi bushra lana ku nekk na jox loxo mox loxo xam ne am nanu mbég bushra lana suñu sëriñu bopp am naa yaakaar ne gis ngeen léegi bi ñu ma joxee kàddu gi ma sukk ci kanamam soxna Ummul Xayri Si kii toog mooy taawu Serigne Moustapha Sy borom Moustarchidina wal Moustarchidaati kii mooy taawu kii toog mooy taawu soxna Asiyatu Si jigéen ju mën góor doy na sëkk teraanga ñu ne Serigne Moustapha Sy borom riir bu rëy bi yow yaay taawam loolu doy na ci teraanga waaye doy na sëkk ci teraanga ñu ne fondation Mame Fawade Wellé bii nga xam ne 550 daayira ci àdduna kii bari na ñu nekk ay sëriñ waxuma Tiwaawan dong de bari na ñu nekk ay sëriñ ak tariqa boo mën a bokk soxna Ummul Xayri Si mii ñu nekk ci ginnaawam moo ëpp ña nekk sa ginnaaw waaye ak lépp doxewu ko waxewu ko léeg-léeg ñu nekk kër ga nit dugg ci biir kër gi di seet ci soxna Ummul Xayri romb ko ci buntu saal bi mu toog ngir oyofam mu nekk nit ku baax nekk nit koo xam ne jël na njureel gi mu am yëpp jëndee ko ak taalibe soxna Ummul Xayri boo ko miinul boo ko fekkee ci kër ga doo xam ne kii amooy sëriñ bi ngir wàcc gi mu wàcc ngir taalibe gi mu doon si Malick yal na yàlla guddal sa fan nit ku baax damay faral di ko wax fondation Mame Fawade Wellé bii ku ci bokk boo bëggee roy waaye jërul ngay seeti Mame Fawade Wellé sori na fondation Mame Fawade Wellé bii ku ci bokk nekk jigéen boo bëggee roy waaye jërul ngay dem jëli soxna Asiyatu Si sori na ma ne fondation bii ku ci bokk boo bëggee roy waay jàppal soxna Ummul Xayri doy naw roy waay di nuyu suñu yaay soxna Faat Si moom itam liggéeyam ak taxawaayam am na solo léegi bi doomam ju tedd jii di wax kaddu naan bisu tey jii même bu fekkoon dañu koy teg ci jaak dina ñëw loolu bi ma koy wax sax sama rangoon xaw naa tuur waaye yaay booy tegaguñ la ci jaak yow da ngay dund lu bare bare yal na yàlla dolli sa fan maa ngi nuyu mboolem ku nekk ci tànt bi ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne ballighu anni walaw aaya waykat yi maa ngi ñëw yonent bi moo ne ballighu anni walaw aaya yonent bi nee na yow mi yor micro di wax donte benn aaya la nag ma ko jottalil donte benn xadis la nag ma ko jottalil man nag benn xadis bu gàtt rek laay jottalil yonent bi ñu door a dugg ci gàmmu gi Seydina Muhammad nee na yonent bi daa toog ak saxaaba yi ne leen damay laaj ku bëgg a mucc nan lay def ñii naan ku bëgg a mucc mooy loo xamul bu ko wax yonent bi ne loolu baax na ku bëgg a mucc nan lay def ñii naan ku bëgg a mucc mooy loo moomul bu ko jël yonent bi leen ba tey loolu baax na waaye question ba may laaj amaguma réponse am ñu ne ko yow Seydina Muhammad delloo nañ la question bi yonent bi daal di ne man somata najaa jamono fii mu toll ñu ne mu ne ku noppi di nga mucc ku noppi di nga mucc foofu la jamono toll soxna Ummul Xayri faaw ñuy téye suñuy làmmi si Malick faaw ñuy téye suñuy làmmi nee naa la yàlla am na kattanu bu ko neexoon làmmiñ yàlla def ko mu zone wala yàlla mënu ko làmmiñ bu neexoon yàlla mu def ko mu verte am na kattan gi mën na ko
yàlla bu ko neexoon làmmiñ day bu la mën na ko waaye yàlla xam na ne ñun benn couleur la ñu ragal ba booy ñaxtu sax couleur boobu ngay takk muy rouge danger yàlla jël làmmiñ ruusal ko wan leen ne danger la sa borom yamu ci de yàlla jël làmmiñ utal ko 16 gardien ci kaw 16 gardien ci ginnaaw jéego yi nga dox yàlla nañ ko dox safa ak marwa yàlla nañ ko doxaat sax laay wax safa ak marwa doxaat soxna mu xayri si Malick waaye soxnaa si yóbbu na ñëpp wallahi alazim waaye yàlla nañ ko doxaat ci daraja yonent bi fu ma yemati woon xaalis daf may perturbé nag ah loo xamul bëgg a wax. xaalis daf may perturbé nii la may def de si Malick waa kay si Malick nee na maa ngi woon ca làmmiñ yàlla utal làmmiñ 16 gardien ci kaw utal ko 16 gardien ci suuf utal ko ñaari rido muy ay tuñ xam nga yàlla lu mu ci jublu ngir rek nga noppi waaye ñun léegi maal asaf ñun léegi non seulement noppeetuñu waaye dañuy wax ba wax lu ñu wóoru da ngay wax ba wax li la wóoru Papa Lamine lu doy waar maire bi nga xam ne mooy jaayi marché bu fajar jotee buy dem ca marché ba bu dox jotee tànk ya moo dox jërëjëf bi mu jëndee jën ba noppi ba mu waree yenu jën ba loxo yee ko yëkkati ba mu waree yenu bopp moo yenu bu ñëwee toog di jaay ndigg la mooy toog bu waree taxaw di jaay tànk ya mooy taxaw noonu la koy jàppee suba ba ngoon xoola bu ngoon jotee bu demee këram daal di sangu ba set tànk yi di metti loos bi di metti ngir yenu ba loxo yi di metti ngir jàpp ba fépp di metti ci moom làmmiñ mi deful woon dara làmmiñ moo naan ay tey ni ma sonne làmmiñ lu mu def dara bi yenu jotee làmmiñ moo yenu bi dox jotee est-ce que làmmiñ moo doon dox waaye moom mooy génne ay tey ni ma sonne yeneen ci bi nee bari na ku dugg safara làmmiñam moo ko fa dugal mbokk yi tey soxna Umul Xayri si ñun ñi nga xam ne ñoo bokk fondation Mame Fawade di Wele bind bi mu ñu jox mooy nañu téye suñu làmmiñ Moussa waa ku doy waar la yonent bi ku doy waar la am na benn góor bu ñu tuddee Abu Hanifa ngiiru lislaam li ci gën a siiw ñeenti ngir la ngiiru imam Malik ngiiru imam Shafii ngiiru imam Ahmad Anbal ak ngiiru Abu Hanifa moomu moo toog këram julli gee ba noppi ne xaaral ma way Seyduna Muhammad julli gee ba noppi di way yonent bi alayhi salaatu wa salaam Abu Hanifa di way yonent bi ba noppi xool montre minuit jot Abu Hanifa ne xaaral ma liir li ma way Seyduna Muhammad mu liir ko ñetti yoon daal di neexul ba neexul waaye lii ma wax yonent bi ëpp na maa ngi topp sama cofeel ci rasulillahi ba wax ko lu ko ëpp léegi comme demee ni nii xaaral ma jël xasida bi denc ko sama suufu armoire bu subaa su ma xëyee door a way yonent bi ne lii ma wax yonent bi ëpp na jël xasida bi yëkkati suufu armoire am denc ko foofu 1 heure 2 heures 3 heures 4 heures 5 heures jàkkay Seyduna Muhammad nodd bi jàkkay da noddee mu ne xaaral ma dem julli ji ci rawdu yonent bi ba mu demee war a julli ci rawdu yonent bi def ñaari rakka nuyoo ko Seydina Muhammad pour si toog ci rawdu bi ne xaaral ma ñaanal yonent bi te ñaanal sama bopp fi mu toog di ñaan xasida bi mu doon bind ba mu jullee gee ba noppi dégg garde ñee rawdu bi taxaw ji tari xasida yow lii ngay tari nii lan la ak yow mi koy tari yaay kan waa jiy tari xasida bi ne ko yow yaay kan mu ne ko man maay Abu Hanifa
man maa bind xasida bi sànq ci guddi neewaguma bi ma bindee xasida bi ba pare denc ko ñëw toog fii nga tàmbale koo tari waa ji ne ko bi nga bindee xasida bi daa di ne Seydina Muhammad lii ma ko wax daa ëpp yonent bi dara ëppul ci moom lu dul yàlla la wala doomu yàlla la ëppul ci yonent bi nga waxee loolu denc ko sa suufu armoire Seydina Muhammad moo génn fii romb ma ci rawdu bi ñëw dugg sa biir kër yëkkati sa armoire génnee xasida bi jàngal ma ko ne boo fi ñëwee dinaa ko tari ba nga xam ne kenn du moom xasida bi nga may wax ma jox leen ko yaa sayda saadaati yow sang-sang yi jiitu ko dikkal naa la xaasidan jublu ci yow ay waay benn bennal ko dama guddee benn bennal ko yow sang-sang yi dikk naa ci yow baay fi ñëpp wan la kanam maa ngi yaakaar sa ngërmande maa ngi aaru ci sa kaaraange yow Seydina Muhammad waat naa ko ci yàlla yow mi nga xam ne yaa gën ko yàlla bind naka man Abu Hanifa am naa xol bu la bëgg xol bi jëndeerul ku dul yow Seydina Muhammad waat naa ko ci yàlla man nii di wax ak yow ku la bëgg laa yow rasulillah waat naa ko ci yàlla yàlla xam na ne man mii ku la sopp laa yow rasulillah yow ñool Makka yaay ki nga xam ne bu dul woon ak yow yàlla du bind dara est-ce que kon du bind mbindee fi bu dul woon ak yow rasulillah yaay ki nga xam ne dégguma yow rasulillah yaay ki nga xam ne ci sa leer la weer bi weddoo jant bi mi ngi leer ci sa leeru taar gi yow Seydina Muhammad yow rasulillah yaay ki nga xam ne bi mu yëkkatee bi la yàlla yëkkatee jëmale la asamaan yow njool Makka yaay xolal maay chauffeur yaay emprunté maay chauffeur yaay emprunté bu dugal vitesse bàyyi ma vitesse yi loo wax nga ne yow rasulillah yaay ki nga xam ne bi la yàlla yëkkatee nga jëm kaw asamaan yow rasulillah yaay ki nga xam ne bi la yàlla yëkkatee nga dem asamaan ci yow la yëkkati ko ci yow la taaroo ngir rañaan gi nga rañaan jëm kaw asamaan yow rasulillah yaay ki nga xam ne woo na la sa borom ne la suwaay li téléphone nga jege yàlla lu ko kenn mës a jege yàlla jël lépp jox yow rasulillah yaay ki nga xam ne bi ñu la laajee ak ramm nangu na sa borom kenn nekkul ku dul yow Seydina Muhammad yow rasulillah yaay ki nga xam ne bi maam Adama bi ma defee tawassul ci talxiisam boobu ci yow la texee doonte maam Adama mooy sa baay sallallahu alayhi wa sallam ay naka yow maam Ibrahima woo na la mu fay safara ba mu du sedd muy aaru ci sa leeru taar gi yow rasulillah dégguma loo wax wadaaka woo na la yonent yàlla Ayuba ci lor gi nga xam ne daloon na ko ba mu mujj feebaram ba yëpp dañ ci barke woo gim la woo sallallahu alayhi wa sallam dégguma la wax wabika ci yow almasihu Isa ibn Maryam ata dikk na bashiran di bégle muxbiran di la publicité ci say melo taar di la tagg ngir kawe gi nga kawe yow Seydina Muhammad naka noonu yonent yàlla Muusa musta dañ di def tawassul ci sa taxawaay di saxoo sa kaaraange yow rasulillah sallallahu alayhi wa sallam laka ñeel na la mooy laka loo wax jox ko laka ñeel na déedéet waaw xanaa ko sopp yéen ci biir ko ci tànt bi d'accord sallallahu alayhi wa sallam moom la sallallahu alayhi wa sallam ay turam la
mu'jizaatun ay kéemtaan yoo xam ne mu'jizaatun ay kéemtaan yoo xam ne ajazan lottal na kullal wara bépp mbindeef lu ci lu mu teg mu ne yeneen ci bi daa jékki-jékki ba mu yàgg jot lettre moom Seydina Muhammad bàyyi xam nga lettre ba lu ca ne xam nga lettre ba lu ca ne Moussa daa toog jot lettre yonent bi mënul woon liir jël lettre bi jox Aline ne ko jàngal ma Aline jàng ko muy waa Makka ñu ne ko suba 8 heures dañuy xeex ak yow ca Xunayn dañuy xeex ak yow ca Uhud Njool Makka daal di woote def réunion d'urgence saxaaba yëpp toog Njool Makka ne leen yéefar yi ñoo ma yónnee lettre nee nañu suba 8 heures pile ñun ak ñoom faaw ñu daje Uhud bu ñu fa dajewul dinañ ñu attaqué fekk ñu fii ñu nekk saxaaba yi am ñu ne ko Moussa ñun kat bañu ñoo dem tàppetuñu waaye li ñu jaaxal mooy fas yi disponible ñu bari ci ñoom dañoo feebar li ñu jaaxal mooy jaas yi fi nekk matul kon naka la ñuy xeexee Abubakar Saddiq jóg ne xanaa jàngu leen wa maa ataakum rasul fa xuzuhu xanaa jàngu leen wa maa nahaakum anhu fantahu yàlla nee na yonent bi lu mu digle def leen lu mu tere bàyyi leen comme nee na dañuy xeexi suba préparé leen ñu dem xeex ñu xëy 7 heures pile jullit ñi ci am ay jaasi bariwul ñu ci am ay fas bariwul te yéefaree préparé nañ xeex bi weer door a wax jullit ñi bu subaa ñu xeex jullit ñi ak yéefar yi daje yéefar yi daal di mat jullit ñi ëpp leen ñeenti yoon yor seeni jaasi yor seeni xeej jullit ñi amuñu jaasi amuñu xeej xeex bi tàmbali yeneen ci bi daal di woote daal di ne leen xool leen place bi lan moo fi gën a bari gaa yi xool place bi ne ko yeneen bi fii ay garabu tàndarma dong nga fi am yeneen bi ne kenn ku nekk ci yéen ku am branche su tàndarma jëlal ku am xobu tàndarma jëlal ku am deru tàndarma jëlal même ku am xooxu tàndarma jëlal boo ñëwee ma def ko jaasi jullit ñi kenn ku nekk ci ñoom da ngay dem laal ca garabu tàndarma ja loo ca am nga indi yonent bi bu ko yonent bi laalee mu nekk jaas ci sa loxo di daggee gauche di daggee droite alaaji Mansour bàyyi Serigne Mbaye su Mansour daal ne dëgg la wa saara asibu naxli sayfan bi kat kooku nga laal bismillahima maa ngi door ay waay di marsi ci sa teesi door aka neexoon ngay wax arab may wax olof aka neexoon ngay wax arab may wax olof damaa guddee dafa maa ñeme na ma dëkk man ma maak moom ñu bëri léegi ku daan xam ne yaa man alhaaji Mansour moomu nga wax dëgg la daal di moo di buur dëgg nga daa nga yaa di góor waajoo mañ xoom di buur wa siiru doodu fan wa saara azibu naqli sayfan bi kafihi bayit bi balaa ma koo firi da ngeen a fita suba baas bi daanu ñu joobe rasulillah wa saara azibu naqli sayfan bi kafihi bayit bi balaa ma koo firi da ngeen a fita su sara xool ñu joobe rasulillah man damaa yaakaar ne ku sopp Seydina Muhammad xanaa nekkul ci tànk bi alaaji Mansour ne wa soara mujj na xare boobu mujj na alaaji Mansour xare ba nan la mujjee mu ne asibu naxli caggu tàndarma yooyu yonent bi ju utloo leen say fan nekk ay jaasi ñaari boor bi kaffihi ci loxo Seydina Muhammad kañ la am mu ne la daa Uhudin tabxu alaaji Mansour nee na wa saara mujj na asibu naxli caggu tàndarma ya say fan nekk jaasi bi kaffihi ci loxo Seydina Muhammad kañ la am mu ne la daa Uhudin ca jamonoy Uhud alaaji Mansour jaasiya nan la def mu ne tamxu ma ngay effacé al idaada noonu l'islam yi nga xam ne tawaaxiya ñoom ñoo beewoon te bañoon Seydina Muhammad alaaji Mansour ne kii may wax mooy garabu ndànjantaaga moom rasulillahi yësallu daas na kerloo bi zillihi ci keru Seydina Muhammad yamunnu dalay may moom rasulillahi bilaa man nin ta du la ñaax day dàq moom yonent bi boo bëggee rasulillahi dootoo mën a mooy yàlla tedd nga ci rasulillahi la yam alam nasara laka sadraka huwa muntaha majdan wa wada'na anka wizraka huwa muntaha majdan allazi anqada zaraka huwa muntaha majdan
أزواجك وبنات خالاتك التي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنحقها خالصة لك من دون المؤمنين هو متعامد من تدقى رسول الله إلى يوم أجلني تيترو أجل سنگ ويجني ياكا بسم الخمني من أبيجا يوم يجعل الولدان الشيبا يا رسول الله مونك وخلبيك بي الله نيخنا دو مسن بروم موم موي روح جي بور يالا نكنا دي تيك رسول الله موسى موم يونت بي تي اي جيج عبدير بسبا وترافيك سلام اي جيج يوني فوكو يوم تيغالو وكان نبي نك نبي يونت فك خمنا ne yonent la mal adama ci digante ndox ne kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu xol di lay ñaan xol di la ñaanal yàlla ñaanu xol di la yéene jàmm ci ñaan xol di la yéenal jàmm joo xam ne ñu ngi ko tibbee ci sunu xol di wax ne tey ñun ñëpp war nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin c'était pas évident c'était pas évident ndax nit ñi dañoo jóge ci ay feebar ndax nit ñi dañoo jóge ci ay feebar jóge ci ay yitte ñu nekk ci jamono bu rëb waaye membre fondation Mame Fawade Wele seen bés du ñuy tëx dañuy lu dañuy gumba ci lu bokkul ci programme bi moo ñu may lii tey liggéey boobu moo ñu may lii tey soxna yi nag soxna yu tedd yi ñooy jigéen ñu mën góor ñoom ñooy ay jigéen yu mën góor ndax su ngeen gisee tey ndax bu ngeen gisee tey ñu engagé wu c'est grâce soxna Asietou Sy Mansour moo ñu boole woon ci boppam ndax bi mu nekkee ci feebaram digg feebaram j'étais la seule personne man rek su ma masaan a ñëw day wax naa yéeg mun ma dénk naa la soxna mu ne ma dénk naa la soxna umul xayri moo waral soxna umul xayri mi maay bouclier maay garde corps ànd koog waa fondation section Louga ñun li ñu waroon def nañu ko sama tànk sama làmmiñ fu ma soxna si wax dem fa fu ma soxna umul xayri wax dem fa dem naa fa toog naa ak ñoom rappelé naa leen jërëjëf xam nga li ñuy wax je parle haut et fort mooy li may wax dama cee ñeme dama ko ñeme waaye mention honorable ci sama chanteur yi nag Nogay Baba Gueye Toha ak équipe am ndax sëñ Moustapha Dia moo ne ko dénk naa la fondation Mame Fawade Wele su ma amee programme ñoom ñu am programme bàyyil sama programme nga dem seen programme Amadou Gueye Diagne mii nag sama mag la sama xarit la waaye nag lu ma wàqi mu suul ko jigéen ñi raada ko meññeet bi sax ñun ñëpp ñu mën a góob ñuy ñaanal nag suñu bàjjan da lay jiital te du la fakkastal ndax ñun section gàdd Awa Gueye fa nekk di fa liggéey bu mucc ayib ay mbokkam déggal ko jàppale ko muy def ci fondation section Kër Sëñ Louga Adja Kala Sylla fa nekk ak ay mbokkam ay xaritam ay am di jàmmam di liggéey di indi ci fondation
beneen section bi. beneen section bi. Adja Khady Sall la fa nekk. Adja Khady Sall la fa nekk. montagne. montagne. Aïssata Sawal. Aïssata Sawal. ànd ko. ànd ko. ñoom yaa bintu. ñoom yaa bintu. ñoom dégg ñoom dégg artillerie bii nag. artillerie bii nag. Adja Fat Si. Adja soxna Fat Si. jaaxaane njaaxaanaay. tëddee jaaxaanaay nag moom. ne ñëpp nag. ne ñëpp nag. maay seen jaam. maay seen jaam. buum gaa ngi noonu. diri leen fu ngeen ma jëmale ma jëm. kon ñuy ñaan yàlla. kon ñuy ñaan yàlla. ku lim nag da nga dese. ku lim nag di nga am koo bàyyi. jàpp leen. jàpp leen ne. man. seen jaam rek la. seen jaam rek la. duma tay. duma tay. te kenn du leen laal. te kenn du leen laal jërëjëf si. ku ma ci tudd. nee ku ma ci tudd. xam nga sama xol. xam nga sama xol. mu ngi ci yow. mu ngi ci yow. ku ma ci tudd. ku ma ci tuddul. al insaan. al insaan. day fàtte. day fàtte. kon nag Adja Umu. kon nag soxna Umul Xayri. yaa Adja Boussa Diagne. yow ak soxna Boussa Diagne. ànd ak Adja Abibatu. ànd ak Adja soxna Abibatu Ba. ñoom Adja Indu. ak ñoom Adja Indu. yéen ñëpp. yéen ñëpp. jàpp leen ne. jàpp leen ne. ñu ngi leen di wax. ñu ngi leen di wax. ahlan wa sahlan. ahlan wa sahlan. soyez les bienvenus. soyez les bienvenus. da ngeen a ñëw seen kër. da ngeen a ñëw ci seen kër. Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. ku ko jege. ku ko jege. niin. ku ko jege. ku ko jege. defaru. defaru. ku ko jege. ku ko jege. sa lépp baax. lay dëgg. ñetti weer ñoom. ñun ñi nekkoon foofu. mais ñun ñi nekkoon foofu. jigéen ji. jigéen ji. ak jàmbaaram ji. ak jàmbaaram ji. ñooñu fa daan fekk. ñooñu fa daan fekk. nit ñi naan. nit ñi naan. ñii daal. ñii daal. ah ñoo am jot. ñoo am jot. man faa ne. man faa ne. waaye ñetti weer. waaye ñetti weer. boo xëyee. bàyyi sa bopp. dem. xëy na. xëy na. amuñu responsabilité. amuñu responsabilité. ñun ñu nekk fa ak ñun ñu nekk fa ak moom rek. waaye. ñun ña fa nekkoon. ñun ña fa nekkoon. ba ñetti weer yi. ba ñetti weer yi mat. man de moo ma jox ijaaza. man de Serigne Mansour moo ma jox ijaaza. jox ko wér. jox ko wér bi. wax ma ne ma. wax ma ne ma. fekk ma am soxna. fekk ma am soxna. ñu tàqali ko. mu ne ma man nag sama muxaddam. man nag sama muxaddam. day am soxna. ñu jóge fa. Serigne Abdou. may ma soxna. may ma soxna. may ma doomu Alaaji Ousseynou. may ma doomu Alaaji Ousseynou. jéen. man mii maa koy denc. Serigne Abdou Alamine yóbbu ma màgg. ña fa nekkoon. ña fa nekkoon. ñu daan wax. ñu daan wax. ku fa ne. yokku nga. moo ne woon. man Mouhamadou Mansour. sama xët sii. sama xët sii. ku ma ko xët. nga tàkk. ku ma ko xët. ku ma ko xët. nga fay. tey nag yéen waa fondation. tey nag yéen waa fondation bi. dama ne. bu ñu doon oto. ñun région de Louga. ñun région de Louga. dépanne ngeen ñu. ñëppay dépanne. ñëppay dox. ci barke fondation bi. jëf. tey soxna Umu. soo tëddee. nelawal. lekkal ba suur. naanal ba man. nelawal ba yandoo. ñoo ngi sa wet. ñu ngi ñaan ne Allah barke allahumma inna nas'aluka. ñoo ngi ñaan ci barke allahumma inna nas'aluka. allahumma inna nas'aluka. min kulli hammin. allahumma inna nas'aluka. min kulli hammin. foofu laa yem. nee foofu laa yem. la ca des. yàlla na ko yàlla mottali. ndax dama bañ ca dugguñu. damay bañ ca dugguñu. Amath Gueye nag. am na lu mu wax soxna si. soxna Umul Xayri. déy naa ko. neen incha allah. dana wér. dana barkeel. te danga ci kontaan. ñu dox soxna Umul Xayri si mu ne. soxna Umul Xayri ne mu ngi ziyaara ñi fi teew ñëpp. di leen jox seen yéeguwaay. di leen masawu coono. di leen jéggalu ci kàddu yi mu yëkkati. ndax samay kilifa ñoo nekk ci jotaay bi. bu ñu nuyoo suñu baay Maodo Diop. nuyu suñu baay Serigne Mouhamadou Sy. nuyu suñu maam Soxna Fatimatu Sy. nuyu suñu bàjjan Soxna Abibatu Ba. nuyu Soxna Bousso Diagne. ne nuyu ñun ñi nga xam ne ñoo koy jottali.
nee suñu loolu dañu ma ko nee ñu si ñuy suñu mag di suñu lépp Oustaz Mor Seye nee da nga baax rek woyof lool waaye kilifa nga macha allah nee ñu ngi lay nuyu bu baax bu ñu nuyoo suñu bàyyi Mouhamadou Sy nuyu suñu maam soxna Faat Sy nuyu suñu bàjjan soxna Abibatu Ba nuyu soxna Bousso Diagne nee nuyu ñu ñun ñi nga xam ne ñoo koy jottali nee suñu loolu dañu ma ko nee ñu si ñuy suñu mag di suñu lépp Oustaz Mor Seye nee da nga baax rek woyof lool waaye kilifa nga macha allah nee ñu ngi lay nuyu bu baax bu ñu nuyoo suñu bàyyi Mouhamadou Sy nuyu suñu maam soxna Faat Sy nuyu nañu fondation Mame Fawade Wele gi yëpp ak seeni njaboot di nuyu ñii nga xam ne ñoo doon tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nuyu presse bii nga xam ne ñoom la ñu àndal ak ñi ñu fi fekk muy Wilane TV Ajdad TV Louga TV ak ñi ñu ko àndal ñëpp Abdou Aziz Ndiaye TV di nuyu waa Action Daara ji di nuyu mbokk dëkkandoo yi di nuyu suñuy mbokki bopp di waa kër Maam Borom Touba nee ku ñu fàtte ci nuyoo bi rek na nga ñu jéggal ndax amoon nañu yéene yu tudd turu ñëpp nee bu ñu la tuddul ci suñu làmmiñu bopp itam tudd nañu la ci suñu xol ndax seen taxawaay bu rafet yal na yàlla fayanteeg yéen yiw nee nañu téye làmmiñ yi soxna Umul Xayri si nee man mii sax daf may dal des fois ma dégg loo xam ne ci sama bopp man sax yëguma ko allahu akbar kon nanu bàyyi xel sunu ay diggante ñu joxante loxo ñu bàyyi parparloo gi loo xam ne ci biir kër gi la moo xam ci biir kër gi la wala ci tariqa yi ndax sànq maa ngi naan soxna Asiyatu Si bu Serigne Mansour ak Serigne Moustapha Mbacké bu sëñ Dan Xariloo ñoo bokk benn yaay kon nga war a xam ne nekk benn nag jot na yenn saay nga dem ci benn bërëb ñu ne la jàkkay tiijaan jàkkay murit jàkkay laayeen waaye ndax am na sëkk boo xam ne dañ la naan armeer yi armeeru tiijaan la wala armeer yi armeeru murit la wala armeeru leneen la waaye nag du ñàkk ñu ne armeeru jullit ak armeeru catholique foofu la yam waaye ñun ñoo ci yokk lu ne moo taxit ñun ñooy gis lu ne soxna Umul Xayri si ne ñun waa fondation bi kuy dégg sama kàddu jot nañu tuub dellu ci yàlla te ñu téye fondation Mame Fawade Wele gi suñu fukki loxo te xam ne lii ak ndono la boo xamante ne nii mag ñëpp ci d'accordoon te dañu ko bëggoon lool soxna Asiyatu Si donte maamam moo ko gént ne ko liggéeyal ma teewul da cee am ndigal bi mu yeewoo ci gént gi daa jubali ci baayam Serigne Mansour borom daara ji Serigne Mansour ne ko jox naa li ci ndigal waaye balaa ngaa tàmbali liggéey bi demal ci sa baay Serigne Abdou nga nettali ko gént gi boo fa jógee demal ci sa baay Serigne Babacar Sy Mansour ak bépp kilifa boo xam ne njabootu Cheikh Al Hadji Malick la demal nga seeti ko ne sama yaay ji bu mu génnee àdduna man tamit manit fa sama yaay jaaroon fépp jaaraat naa fa ndax bëgg loolu suñu koy liggéey mu ànd ak ndigal ndax ndigal rekk moo am solo soxna Umul Xayri si ne kon nañu góorgóorlu te jéem a fexe fondation bi daal di nekk qualité xëy na ñu naan fondation bi nangam la ak nangam la di ko lim amul solo
waaye li nga xam ne mooy laytaay gi li soxna Asiyatu doon wax naan qualité moo ma gënal quantité mooy da doon fexe jigéen bu bokk ci fondation bi nga jàng xam sa diine xale yi noonu ba groupe yi ñu ubbi macha allahu taala dafa am ay ustaas yuy jàngale ci biir groupe bi bari na aussi ay daara mam fa wadd wele kon loolu ñu bàyyi ci xel ñu gën a bàyyi xel tout tànk yu ndaw yi beneen bi tax mu naan qualité mooy liggéey ne man mii sax bu ñu ma fekkee may jaay ñu ne ah soxna Umul Xayri looy def nii ma ne leen jamono moo laaj liggéey looloo tax soxna Asiyatu si daan def ay financement ngir bëgg daayira yi liggéey te loolu ñun ñoo ngi ci ne ñu ngi def ay waxtaan yooyu ñuy def ak réunion yi bu ñu ci pare insha allahu taala yéen waa Louga di ngeen jot seen wàll ndaxte kat léegi kese naxul béy il faut que ñu jàppalante ci boor bu ne ñoo ngi jéggalu nag bu baax ci kaddu yi di leen gën a ñaax di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf jàng fatiha def salaatal fatihi dugal ci soxla yëpp bismillah xëccaat leen kol yi te tàllal loxo yi amin ya rabbal alamin amin ya rabbal amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbal amin amin ya rabbal alamin amin si Malick amin amin raay leen